221. Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et سيد الحاج مالكنا من نوره أيوة نيل ما منا من الأنوار من نوره نيل ما منا من الأنوار من نوره أيوة نيل ما منا من الأنوار من asalaamaaleykum mbokk internet yi nga xam ñoo toog di seetaan Diaspora 221 amaat mbégte ak contentement saa su nekk di jàkkaarloo yéen seen ba mag bi nga xam ni naa la tubaarkàlla macha allah seen d'information la waaye tubaarkàlla macha allah actualité à temps réel lañ koy joxe ba tax na tey fi nga xam ne rek maa ngi fi nga xam ne rek mooy bitigu Sophie Touré Sophie Store ñëw seet si ko ñu sekkante ak moom waxtaan boo xam waxtaan bu doy waar la actrice bu mag bi ci Sénégal kenn dootu ko présenté ci biir réew Sophie ñuy nañ la fay naa la sama xarit bi maa ngi lay fay bu baax di nuyuwaale ñi nga àndal maa ngi sant bu baax ñu bàyyi la nga nuyoon teg mbokk internet yi lay seetaan waaw maa ngi nuyu képp ku may seetaan di la jaajëfal bu baax a baax parce que boo ko ni da nga bëri kees dama bëgg nga teg téléphone bi nga jàkkaarloo caméra bi parce que sénégalais yi bëri woon na ci ñi nga xam ne ñi ngi may message di ma wax asta kañ ngay teg Sophie sa plateau pour ngeen waxtaan Sophie tey su ma la waxee kii Sophie Touré la nga may wax Sophie Touré mooy jàmbu doye di rek wax dëgg yàlla comme Sophie Touré bi niñ koy gisee nii rek voilà Sophie comment ça se fait nga nekk ci écran yi di dëbb TikTok ba mu mokku série yi nga koy dëbb ba mu nooy ñeme woo caméra bi pourtant ñeme naa ko sax de waaw parce que li may tiim caméra mën naa ne bëri na bëriwul voilà mu ngi noonu est-ce que du kees bi moo bëri rek macha allah comme ni ma leen ko waxee léegi bi may commencé Sophie la ñu seet si fas yéene amante ak moom waxtaan boo xam ni foog naa ne yéen ñëpp dina leen neex tey Sophie fan nga jóge ak foo démarré fan laa jóge waaw man nag doomu Tëngéej laa macha allah ñu may wax Sophie Touré sama papa ak sama yaay yëpp Tëngéej la ñu jóge macha allah voilà fi laa juddoo yaroo fi màggee fi voilà Sophie balaa maa ñëw ci li nga xam ne rek mooy milieu bi théâtral bi Sophie lan nga nekkoon balaa ngaa dugg ci milieu wala balaa nga laa xam balaa may théâtre waaw man mën naa ne presque bi ma nekkee xale maa ngi am boobu ay 9 ans 10 ans 11 ans mais comme bëgguma woon a jàng école sawaruma ci woon ni laar laa woon xaw ma woon dara sama yaay ne ma comme nangu woo jàng dangaa dëgër bopp dama la yóbbu daara fekk sama benn rakku papa moo yor benn internat bu nekk Jonwaar benn dëkku séeréer la xam nga man tamit ma gis xale yi dem rek ma ne comme alxuraan la damay dem jàng rek yaa ma gën a xam def naa fa presque 8 ans man ak samay rakk yu góor voilà comme am naa ay mag yu jigéen man mi ci jigéen maa ci nangoo dem daara jàng alxuraan ma ñibbisi bi ma ñibbisee nag voilà nekk ci commerce bi am jëkkër voilà ba nii bi ma jógee ci mooy loolu daal nga nekkoon daara 8 ans ku nekk daara 8 ans foog naa ni sori nga de waaw sori naa bu baax waaw parce que ñun suñu kër mën naa ne këru daara la macha allah greffage bii ma teg sama bopp kër gu mag du fa dugg su ma fa doon dem sama cër yëpp ay jot voilà dara loo xamante ne nii day nekk greffage wala mu nekk pantalon du dugg suñu kër vraiment samay rak noonu kër ga yëpp daara la daal kër ga yëpp daara la macha allah comme li ñuy wax chaque jour nit ki bu ko gis rek nga jugé ko def na fee nga xam ne mooy daara 8 ans ba tey bi ngay wax léegi yaa ngi wax ma nekk daara ñëw sëy da nga doon sëy waaw bi ma jógee ci daara ji nag am benn waaye bu ma xamanteel mu nekk nit ku baax ma koy nuyuwaale de passage xam nga rek jigéen nag ak sëy moom wax dëgg yàlla ñoo ànd taaru jigéen sëy la yàlla dogal ma doon sëy ak moom mu sëy nañ presque 8 ans non 11 ans du moins voilà am ci ñaari doomi góor yàlla suñu borom weddi ma koy sant yàlla bu baax a baax te xam ne sëy ak tàqalikoo ñoo ànd mais dara du ñaaw macha allah dara du ñaaw
macha allah dara du ñaaw foog naa ni comme niñ koy waxee say bakkan la rek bu mu war a yem rek lay yem di la ñaanal yàlla aussi yàlla may la leneen li gën ci yow may la gudd fan ak sa njaboot bi nga xam ne am nga ko ñoom mais su fi da ko commencé triste te man bëgguma loolu xam nga commencé triste non triste wu ma nag triste wu ma nag wax dëgg yàlla ndax maa ngi sant yàlla bu baax am na ci ñoo xamante ne nii bu ñu divorcé dañuy tayal wala soit bu ñu divorcé dañuy nekk ci loo xamante ne nii mooy loolu xasuma kenn waaye bu fekkente ne dafa am ci famille boo bokk nga nekk benn doomu aadama boo xamante ne nii da ngay jombale sa bopp lu bëri asta jomb mooy lépp bu fekkente ne da nga bokk ci benn yax am na lu bëri loo xam ne da nga ko war a jombale sa bopp nit bu ne lii dama koy daw ndax lii dama koy bañ ndax lii vraiment ñu bëri yaakaar nañ la respecté moo tax ma focus ci sama liggéey rek voilà moo tax nga focus sa liggéey comme ni ngay wax boo nekkee femme divorcée dafa ñu bëri dañuy divorcé ñàkk gëm seen bopp dëgg la dañuy foog ni dañuy divorcé am complexe ci seen bopp am yu bëri yoo xam ni duñu calculer fi yax biñ jógee sëy naa tas naa donc lu ma neex laay def lan ngay wax ñooñu parce que gis nga sëy ak tas ñoo ànd te tas du bon suñu borom tas la njëkk a tudd doog a tudd sëy wax dëgg yàlla lu am rek dama naan suñu borom la ndax yaakaar naa ne ku dem ba ne waaw damay sëy kooku ñaanul yàlla tas suñu borom mooy weddi rek léegi nag loolu boo si jógee daf ci am ñaari genre doomu aadama yoo xam ne boo sëyee tas dañ naan dof la wala mbalit la wala dafa ñàkk fayda kaay ñu testé ko léegi nag lii tax ñu yàpp la ci sa kanam la lii tax ñu respecté la loolu ci sa kanam la da ngay fexee liggéey loo xamante ne nii nit bu la xoolee du la respect du la yàpp du la ñeme ba di la wax du n'importe quoi loolu ça dépend ci comportement doomu aadama bi la rek mais sëy ak tas moom ñoo ànd man ñi may conseillé ci sama genre sama mbokku jigéen ñi nga xam ne dañoo sëy divorcé ñu takk seen ndigg ñu liggéey bu ñu bañ dara voilà maanaam bu ñu def dara loo xamante ne neexul suñu borom ndax yaakaar naa ne 100 francs sax boo ko yoree mën ngaa liggéey dëgg la barki Seydina Mohamed 100 francs sax boo ko yoree mën ngaa fexe mu jur 200 boobu mën a jur 400 ba keroog muy yéeg ci kaw yow nga xam li nga bëgg xool li nga xam ne moom fa nga bëgg jëmale sa bopp macha allah kàddu yi rafet na foog naa ne suñu mbokku jigéen ñi ñëpp dégg ngeen ko nekk xale du la teree am jom nekk xale du la teree xam fi nga bëgg dem ak fi nga teg sa bët ak lan nga bëgg so fi wax yi rafet na mais damay ñëw dugg ci li nga xam ne rek mooy milieu théâtral bi nga xam ne foog naa ni réew mi ñëpp ci lañ la xamee ak li TikTok yi nga xam ne moom ngay def nan nga intégré ci li nga xam ne mooy wàllum théâtre waa théâtre bi moom man mën naa ne affaire bi ni mu ñëwee ci man sax daf ma bett parce que parfois am na ci ñoo xamante ne sa profil la ñuy soxla mais man théâtre jànguma ko yàgguma ci art voilà comme nit ñi nu ñuy def ndeysaan dem ci ay festival genre yooyu man yooyu yëpp fekkuma si voilà nit moo may soxla rek gis sama profil wax ak man voilà ma waxale ak moom bu ñu jubóowee ma liggéeyal ko voilà am ban théâtre nga jëkk liggéey benn koor tonton Tafa ku ñu wax tonton Tafa ñu bëri ràññee nañ ko ma koy nuyuwaale de passage mu nekk nit ku baax mooy ox voilà nit ku baax ñu xamante mu nekk nit ku baax wax dëgg yàlla sama benn xarit moo ma ko xamale woon mu tudd Ismaïla mu ne ma Tafa nee na dafa la bëgg yóbbu ci benn série nga tourné koor la nii rek ma ne ko ay waay yow man mënuma affaire yooyu noonu mu ne ma demal rek affaire yi moom testé da ngay testé xool rek fit la ma ne ko d'accord amul problème ñu dem ma tourné ko ñoom ñëpp ñu apprécier depuis boobu ba tey nag ku mu xam voilà ku soxla sama profil rek mu woo ma ci loolu laa commencé après nga dem jouer ban série après dem naa tourné benn série bu ñuy wax Kumpa voilà benn série bu ñuy wax Kumpa bu nekkoon Rufisque voilà sama benn xarit moo ma yóbbu foofu mu nekk nit ku baax El Hadj dafa décédé sax mais sama nit la woon amiin sama nit la woon daawul jóge ci man mu nekk série boo xamante ne dem na bay commencé waaj a génn yàlla dogal lu muy dogal mais ñu koy sant yàlla bu baax a baax di ko ñaanal suñu borom xare ko àjjana bi ma jógee foofu tamit Billy mooy Xaadim jëkkëru Marichou moom tamit soxla ma ci benn série
muy suul ker waaw man tam ma dem participer ci rek comme ñoom ñëpp benn lañ comme yéen ñëpp benn ngeen macha allah nga duggee noonu ci li nga xam ne mooy milieu théâtral ñu gis ni milieu bi xale yi bëgg nañ ko xale yi dañ koy songu ci comme yow ni nga ko waxee demoo di jouer ay spectacle ak yooyu nit moo la gis sa profil neex comme woo la nga ñëw jouer mais dañuy gis casting sax ba ko benn maison de production boo wootee mu fees dell ba am ay buuxante yow lan ngay wax xale yi nga xam ne ñu ngi jëm songu ji milieu théâtral te xamuñu lu ci nekk maanaam lépp lu doomu aadama di def na ci jiital fulla ak fayda astu man bëgg siiw du tax ma dugg ci lu ma warta dugg après dañ lay xeeb bëgg siiw wala ñu naan diwa gi ne la du tax ma dugg ci lu ñàkk fayda ndax ëllëg yow yaay rus xam nga bu dee góor sax garaawul man sama mbokku jigéen ñi laay waxal tey jii bul ne lii laa bëgg ba tax ma dugg ci lu ma warta dugg loolu doo ko réccu tey après nga koy réccu barki Mohamed loolu après nga koy réccu muy casting boo buñ la soxlaa yow bu fekkente ne mën nga li ngay mën boo defee sa casting boo jàllee baax na boo jàllul baax na mais yow lépp looy def na lu ci fulla ak fayda yóbbu man moom wax dëgg yàlla kenn mësuma cee proposé lu ñàkk fayda parce que sama kanam binduma ci loolu foofu laay ñëw sax ndax boo waxee rek li nga xam ne mooy milieu théâtral wala nga wax milieu showbiz en général soo ko tuddee rek dañ naan jigéen ñi ci nekk gëmuñu dara jigéen ñi ci nekk dañoo ñàkk fayda wala dañoo yomb est-ce que Sophie mës na am lu mu ci dund lu ko neexul xanaa xamoo jigéen lañ war a gën a mën a respecté dëgg la man musuma cee dund wax dëgg yàlla loo xamante ne naqari na ma xalaatuma ko boog parce que man su ma naree weranteeg doomu aadama sax su ma xamee ne man maa nekk ci dëgg werante bu ci naree am dama lay bàyyi ak dëgg bi parce que àdduna amul solo voilà àdduna amul solo àdduna amul solo mosoo dund loolu mais tey boo toogee dégg nga gis say moroomu jigéen ñu leen di interview ñu toog ne man proposé nañ ma li nga xam mooy proposition canapé wala mës nañ ma chantage lii wala lii lan nga yëg en tant que jigéen loolu képp ku koy def respecté woo sa yaay laay jiitu respecté woo sa rakk wala respecté woo sa mag laay wax parce que képp koo xamante ne bàyyi nga yaay ginnaaw wala nga bàyyi say rakk yu jigéen ginnaaw doo gis kenn di ko manqué de respect yaakaar naa ne ku respecté wul sa yaay rek moo jàkkaarloog jigéen di ko proposé lu bon góor bu jàkkaarloog jigéen xam ne kii sax baaxut war na koo jël defaraat ko ba mu baax ndax jigéen dañ koy wormaal ndax jigéen mooy suñu yaay franchement jigéen dañ koy wormaal jigéen dañ koy suturaal jigéen mën nga ko fekk milieu bu bon nga jël ko sang ba mu set ñëw teg sa wet def ko wan ko yoon bu baax yoon bu jub ndax foog naa ni comme li ñuy wax rek jigéen mooy àdduna jigéen ëmb na lépp mais su fi tournage yi ginnaaw bi nga demee dugg ci tontoo Tafa wala ci ngay joué yeneen série est-ce que yomb na bu fekkee da nga bëgg liggéey wax dëgg yàlla mën naa ne neexut parce que parfois nag dañ lay proposer rôle boo xamante ne nii boo xoolaatee sa bopp di nga xam ne yow bokkoo foofu kooku du yow parce que tey jii ñu si bëri tey bu dee 100% la 90% yëpp bu fekkee am na rôle boo joué ñoom duñ jàpp que ne personnage ak personne bokkul ñoom dañuy jàpp que ne li nga joué nii loolu moo nekk ci yow comprendre nga moo tax lu bëri da nga koy bañ lu bëri da ngay taxaw daw ko parfois da ngay taxaw bañ ñu ne la kon yow doo actrice man jaral na ma nga ne ma doo actrice ndax loolu du dara garaawul bañ a nekk actrice moo ma gënal bon bañ a nekk actrice moo ma gënal sol loo xamante ne ëllëg samay sët dañ koy seetaan parce que loolu luy wëy la nekkul loo xamante ne nii après day jeex na image dafay des lan nga tuddee bon comme genre ni ma ko mën a tuddee mooy que nga wane loo xam ne dañ lay ñàkkal fayda mais boo gisee léegi tey série yi bëri yoo xam ne génn na Sénégal wala sax yu mujj génn yi tey boo amee foo bokk comme ni nga ko waxee da ngay rus toog ak sa waajur di ko seetaanandoo ak moom da ngay dégg parfois am ñu ne la xale yi amatuñu pudeur xale yi da seen bët yi amul ndox ndax li ñuy joué li tubaab bi doon joué la yow nga nekk ci milieu bi est-ce que yow ku la joué loo woon yenn rôle yi di nga ko joué man de sama yaay ji toog yabu ma ko yab gu toll ni di toog di seetaanandoo ak moom télé muy gis sax sama ween waxuma la ak muy gis sama cër man waxuma la télé bi mais si kër gi nii rek bëgguma sama yaram feeñ xam nga tey jii buñ nee ibaadu dañ naan yiw mais yiw taamuñu ko ci ibaadu kase comprendre nga jigéen yàlla suñu borom da koo wormaal voilà yàlla suñu borom dafa wormaal jigéen sa benn cër mën ngaa solo ba mu rafet ñëpp apprécier la mais sa cër bu mu feeñ voilà mën ngaa solo ba mu rafet ñu apprécier mais sa cër du feeñ macha allah série bi nga xam ne mooy Cœur brisé mu jeex tout récemment yaa ngi ko doon suivre non man nag du ma suivre ay série yu bëri
franchement man yi ma tourné sax su ma ko seetaanee après mooy loolu parce que damaa ko concentré wu ci liggéey bi ba doo comprendre billaahi. est-ce que tey bu la Evenprod woo woon pour nga jouer ci série boobu Cœur brisé di nga dem. non actuellement nag wax dëgg yàlla su ma la waxee dëgg Asta man dama pause ay tournage ak yooyu. wax dëgg yàlla parce que booy xool sa liggéey lu mu la mën a apporter boo jëlee sa temps ci ray ko ci leneen boo focusé ci sa liggéey di nga am lu ëpp loolu. man boog xaw ma keneen. parce que théâtre ak yeneen liggéey yi ay shooting ak yooyu noonu loolu noonu yëpp wax dëgg yàlla da ngay liggéey ñu fay la. mais boo xoolee que ni sa liggéey moo gën a avancé ah da nga koy teg ci suuf nag. boo déggee ñenn ñi di critiquer Cœur brisé baaxul xale yi li ñuy sol dafa sexy li ñuy jouer rôle bi baaxul rôle bi théâtre bi doo ci gis sax papa wala yaay yow en tant qu'actrice lan ngay wax ci loolu. non man nag xam nga bu fekkoon seetaan naa ko sax dinaa ci mën a wax as tuut mais musuma ko seetaan. dëgg yàlla man sama téléphone yi su ma ko yoree maa ngi xool client bu ma naan yokkal ma jaay la yooyu rek laay def yokkal ma jaay la rek laa xam. yaa ma gën a xam xaalis bi rek laay topp. macha allah xaalis bi yàlla na ñëw ak jàmm. amiin waay mais ba tey duma jógee ci li nga xam mooy milieu show bi dafa danse. tey koo wax mu ne la boo amul ñaan doo ci toog. koo wax mu ne la boo protéger wul sa bopp doo ci yàgg. yàqante bi bëri na. comprends nga tey ndax mbës nga ci dund. affaire mystique wala nga toog gis ñu ciy def nit lii wala yow nga gis sa bopp xëy gis sa yaram. loo xam ne du yow. non man yooyu man bàyyiwuma ci sax xel parce que xam nga nit boo ñaawee njortu rek mën nga jàpp ne dañ la liggéey wala dañ la def dara. loolu ñaaw njortu moo koy def mais boo jëlee lépp teg ko ci loxoy suñu borom. barki Mouhamed ndam rek ngay am. man aw ma sëriñ sama yaay ji toog mooy sama sëriñ. te képp ku ma gis xam na ne man maa ngi ci sama wetu yaay. dëgg yàlla musuma sentir lu mel noonu. feebar man su ma ko defee sax du ma xalaat dara. ne jàpp ne mbiru suñu borom la rek voilà mbiru suñu borom la. te du ma jugé kenn man nit bu ma tëkkuwee wala mu def ma dara musul am waaye bis bu amoon sax. yàlla xam na ne du ma tiit ndax sama yaay ji toog liggéeyulu ma lu tax doomu aadama di ma toroxal. liggéeyul sama baay lu tax doomu aadama di toroxal ay njabootam. franchement. su fi sànq ba léegi si biir waxtaan bi lu ma wax nga ne ma sama yaay. la ma sa relation sa yaay. sama yaay sama yaay sama xarit la de sama xarit la sama jumelle la sama lépp la daal. maa ngi tuur ci sa yaay rek ndax man ba ma ñëwee ci kër gi ba léegi macha allah kër famille laa la fekkuma la nga dëkk yow kese. mais boobu ba léegi sama yaay même émission bi sax pour mu commencer il faut que sa yaay ñëw toog jël 16 da nga ko woo dafa génnoon. maanaam la bàyyi jàmbur nga bàyyi ko ba mu ñëw pour nga mën a def émission bi. sa digganteeg sa yaay laal la. il faut nga dëgër wax si xam nañ du yomb parce que ko jege nga boo ñëwee ci kër gi rek gis ni ngeen mel da ngay xam ni ko jege. bu yàq émission mul yàq émission bi Sophie li ma gis rek laa la laaj de wallaay li ma gis li ma fi jàng xam nga bët amul rido te nopp amul kubéer bi ma fi ñëwee ba léegi li ma jàng mooy tout dangaa jege sa yaay quoi waxtaan bi ma fi ñëwee ba léegi maanaam waxtaanam nga may waxtaanal asta sama yaay xam nga maa ngi naan bàyyil jàmbur danga ko sonal nga naan maam mooy sama xarit moom rek laa am donc du dina baax su ma toogee fii nga jàkkaarloo ka ñi nga xam ñooy sa man sax yaa ngi may kilo nga wax ak nit ñi sa diggante ak sa yaay. Asta yaa ngi may laaj yaay Fall yaa ngi may laaj jigéenu muñkat yaa ngi may laaj jigéen boo xam ne du weranteeg moroomam ci àdduna yaay ju bëgg jaboot yaay joo xam ne boo dëgërul rek doo wax wallaay boo dëgërul doo wax man mën naa ne nu ma mel rek sama yaay la parce que am na loo xam ne boo juddoo fekk sa yaay di ko dund foog naa ni émission bi li muy xoolal yaay yi sax mu ngi jooy di yàq émission bi yéen tamit bu leen def nii ndax Sophie milieu bi lu muy rëy ak lim ciy nekk musuma gis sax interview nga def ko barke Mouhamad
man dama lay seetaan dama lay suivre ci plateforme yëpp laa lay suivre nga nekk jigéen bu brave jigéen bu nangoo liggéey man ni pourquoi pas man Asta ma dox sama tànk ba fi mu dëkk génnee ko ndax bu ne jigéen boo nekkee jàmbaar sa moroomu jigéen wala keneen ku bokk ak yow liggéey mooy mën la ñëw fësal la gën a fësal li ngay def donc su ma ñëwee nekk ci kër gi gis ta boobu ba léegi nga nekk di wax sa waxu yaay day baax ma la ciy laaj mais comme nag sujet boobu bëggoo ci aborder wala sax sawaroo ci ndax sa xol mayu la ko ndax jege bi nga ko jege. non sama yaay dafa nekk sama xarit nekk sama jumelle nekk sama féete parfois nit dafay jur ay doom mais dafay am féete tey jii boo nee féete mu nekk sa doom préféré tey jii am na ñoo xam ne bu ñu gàttee xel rek dañ naan soit dafay gënal ay doomam te alors que demeewul noonu. mais parfois nga gis famille boo xam ne daf ci am koo xam ne moo ci gën a fës muy man. ma compliqué loolu ak maa compliqué. mais kenn mënu maa muñal sama yaay rek ma mën a muñal. am naa ndox bi léegi comme ça ñu génn ci sujet mère bi parce que dafa xaw a sensible ci yow naanal Sophie dafa xaw a doy waar sujet boobu. doom dafa jege ndeyam waaye nday aussi dafa jege doom bu fekkee doom bu baax nga donc comme ni ma koy waxee rek depuis sànq foog naa ni waxtaan bi sànq ba léegi mi ngi neex ñu koy seetaan di découvrir yu bari ci ki nga xam ne rek mooy Sophie Touré mais dama laal point boo xam ne point bu diis la ci moom donte lu neex la ci moom mais dafa diis ndax fi xam peut-être fi ko yaayam féete la mais ñu génn foofu Sophie ak TikTok. Sophie ak TikTok waa man de damaa gis comme application bi moom. dañ ko télécharger nit ñi di ci ambiance di kaf di ree commencement bi nag dëgg la yàgg naa nekk di liggéey mais comme su ma publier benn affaire def samay genre comme nit ñi dañ koy defee dafay am vie yu bëri ma ne pourquoi pas ma liggéey ci parce que boo seetloo su ma jëlee benn bagage rek même bu fekkee yëre bi may sol rek heure bu ma publier li may jaay laay sol voilà li may jaay laa sol. nga nekk ci application TikTok foog naa ne bi ñu koy créer pour jaay la woon. nga nekk ci di jaay say marchandises comme ni nga ko waxee mais jaay bi dafa ànd ak ambiance. mais tey boo duggee TikTok parfois comme li ma wax léegi ci li nga xam mooy série da ngay rus toog ak sa yaay yokk ko boo taxul écouteur ndax kàddu yu ñaaw yi ngay dégg ci application TikTok boobu. waaw man nag yàlla suturaal na ma ba musuma am ay commentaires yu négatif. non pas sa côté. voilà. di seetaan di gis ay femmes yàq femme. ay jigéen di toog ci internet di yàq sa moroomu jigéen. ñii di xasante seen biir ñii di xuloo seen biir te pour man loolu bañ koy créer pour jaay la woon. parce que li ma la wax léegi rek gis nga jigéen boo ko suturaal suñu borom boo ko suturaalul suñu borom du la suturaal. ndax jigéen ak noo mënti mel ak koo mënti doon bu fekkee da nga dëng sax woo ko ba mu wuy la. nga ne ko jaaral ci yoon bii moo baax comme ni ngay def sa rakk wala sa mag waaw. mais même bu jigéen bokk suturaal mais femme yàq femme laa la wax. femme yàq femme jigéen ñi seen biir ñooy yàqante di waxante lu ñaaw ci TikTok bi dawatuñu dara tey bu njëkk doon nga rus jàkkaarloog nit sax nii wax ko ay kàddu ñaaw wala nga vocal ko wax ko ay kàddu ñaaw mais léegi da ngay gis ku taxaw écarté ay tànkaam fëgg dënnam di waxante moroom jigéenam lu ñaaw ci loolu nga xam ni réseau boobu nga xam ne yow yaa ngi ci. parce que pour man loolu amul sens. yàqante amul sens parce que tey jii ki nga jàkkaar loolu di ko yàq xamaloo ko peut-être mën nga ko bañ a xamal dara même bu fekkoon da nga ko xamal dara sax yow boo ko yàqee gañe woo ci xaalis gañe woo ci 100 francs donc nga suturaal ko sax moo ëpp nga taxaw di ko yàq pour man loolu amul sens wax dëgg yàlla voilà. loolu amul sens lépp ku ko mën a daw rek mën nga koo daw parce que loolu moom wax dëgg yàlla déjà mën nañ la ci xeeblu wala nga wax bu vulgaire képp ku la bëggoon bu loo 100% 90% dañuy jaare foofu jéppi la parce que dañ naan kii fi ma ko tegoon ak ni ma ko gisee nii wax dëgg yàlla mooy loolu daal. ku ko mën a bàyyi na nga ko bàyyi. comme ne ko Sophie waxee mais sa diggante ki nga xam ne rek mooy Big Mama ak Marichou. waaw Yandé nit ku baax la. nit ku baax la nit ku oyof. liggéey moo ñu boole muy série Soul Care premier jour bi ñu njëkk a gisante dafa mel ni fukki at la ñu xamante moom Yandé yaay Fall la nit ku baax la nit ku oyof nit ku am ful ak fayda nag nit ku nangoo liggéey mari tamit noonu seen diggante ñoom ñaar werante sax buñ koy def fële laay dem toogi parce que amitié bu mel noonu su fi doo wax ma ne leen sama yoon nekku ci ay xarit lañ mooy loolu ñu nekk ay nit ñu baax liggéey moo ñu boole waaye ñàkk fayda amu ci voilà werante musu cee am parce que suñu borom moom ñi mën a ànd rek la mën a boole voilà
macha allah ñu mën a ànd la mën a boole waaye tamit bu ma waxee ci yande ba rek faaw ba baax ma taxaw def ci témoignage boo xam ni sama xarit la ñu yàgg loolu man ak moom borom Kaffrine mbokkum yaayu Faat Ba ak ki nga xam ne rek mooy Raki yow bopp lu jiiri dundal rek ba say may di baawaan Sophie lan ngay tàggatoo ñi nga xam ñoo toogoon di la saytaan ndax foog naa ne émission bi am na solo gis nga dépp ba nga jooyee ba léegi émission bi dafa loow yàq nga émission bi maa ngi koy tub bu baax a baax parce que da ngeen a laal ci point boo xamante ne nii bugguma ci sax xuus billaahi bugguma ci sax xuus lu bëri parce que xam naa ne loolu moom su ma ci xuusee day yàq émission bi voilà di leen remercier bu baax a baax a baax di sant sama yaay di ko gërëm voilà bu baax a baax di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram yàlla wéral ay cëram voilà indil ko xéewal gu bëri Moussa Wane Bawane man it yàlla bàyyi ma fi ba mbébét bi ma am ci moom amoon ko ci sam papa dem bàyyi ñu mu uuf ñu amin amin voilà mbébét boobu yëpp ma def ko ci moom parce que nit moom bu juree doomam bu sañoon dañ naan buñ nee benn dañ naan doomam moo nekk ci kanam voilà moom noonu la mel def na lépp le tout pour ñun ñu baax def na le tout pour ñun ñu jëm ci kanam parce que yar nañu fi ñu war a yaree voilà jàngal nañu alxuraan suñu xol yëpp toj na donc mën naa ne ñun fu ñu dem mën nañ fa nekk amul dara loo xamante ne nii mën nañu jaaxal jàngal nañu liggéey jàngal nañu muñ jàngal nañu maandu jàngal nañu li nga xamante ne moo di doylu voilà mag koy santé bu baax a baax a baax a baax a baax asta est-ce que xam nga ne man aw ma sëriñ sama yaay mooy sama sëriñ voilà mooy sama sëriñ su ma jaaxlee moom lay woo sama yaay su ma amee bopp buy metti sax moo may moccal sama yaay mooy sama lépp vraiment sama xarit la sama jumelle la sa xarit la sa jumelle la bàyyi laqale bi nag lakkal nga ko trop macha allah balaa maa jug sax suuf lay xaar bàyyi dàq bi gars yi adañu pourtant dàquma kenn de est-ce que kiiwul rek est-ce que gars yi tamit yéexuñu tamit wala ñu xaw a ragal gis taar bu mel nii naan su ma ñëwee daf may dàq ah loolu de jaaxal na ma man dama naan nee nañ xale yu jigéen yu rafet yi lan moo tax ñoom duñu gaaw am jëkkër. waaw parce que dañu naan buñ ñëwee. mais man rafetuma ci ñu ñaaw ñi laa war a boobu kon pour dem am jëkkër. waaw bàyyi ma sama baay faal yi kon boog sama ñaari. waaw jigéen góor moom ah. boo nekkul baay faal bëgguma. boo oyoful bëgguma. boo wàcceewul sa bopp bëgguma. franchement li ma gën a bañ ci góor mooy ku lay xooy xaalis wala mu lay wan ne nii laa mel. wala mu lay wan ne. leneen mu xëcc la ci leneen daal loolu di la incarné loo xam ne amul te alors que man su may dugg ci nit wax dëgg yàlla damay dugg ci yow nga nekk Baay Faal bëgg doomu aadama loo am ñu bokk ko parce que man su may dugg ci nit du ma xool xaalis wala may xool leneen parce que maa ngi liggéey maa ngi sant yàlla lu ma amee def su amee def loolu mooy yàggal sëy mooy loolu ñaanal ma am Baye Fall rek. non dama lay ñaanal nga am Baye Fall loolu du yàgg léegi ma daal di jël caméra yi duggaat fii biir Zac Mbao ñu daal di yëngal ma ñëw ci réception bu ne muut ci digg réew mi loolu mënta ñàkk. loolu day neex xoolal kii di ma xool ñaanal la bëgg jël waaye mënta nekk jëlul ba yëg mooy xoolee. moom jël na kurus gi de moom daa yàgg ci kurus gi. yow la wér waaw. ba bàyyi la rek nga joxe sa turu boutique ak li nga xam ne rek mooy sa numéro ku la bëgg jot. waa Torresia shop la tur boobu sama papa moo ma ko joxoon nag sama xarit wax dëgg yàlla daf ma koo jox amul une semaine rek mu décédé. waa amul une semaine mu décédé. mu ne ma tur bi boutique bi tuddee ko Torresia ma ne ko Torresia bi dama ko dugal rek mu siiw ñëpp di ma woowee Torresia jaaratuñ sama tur voilà boutique bi am na ay grand boubou voile. voilà am na ay dàll saak lépp loo xalaat rek loo xam ne góor da koy soxla wala jigéen da koy taaral aussi am nañ ko. ci Torresia shop voilà. macha allah. foog naa ni ngeen doxantu si fi képp ku bëgg rek bon coin bu baax. xale bu bëgg boppam bëgg def ay say bagage u kër bëgg defar yu doy waar sañ sa yooyu yëpp am na fii. di leen jox nag dig daje ba beneen yoon ak ci beneen daanaan newoon naa la yéen a ma ko doon laaj. fekk si naa ko ci diwaanam jël ko ñu sekk waxtaan bi foog naa ne beneen yoon incha allah ak beneen daanaan let's go. Diaspora 221. Pour retrouver toutes nos informations à chaud comme à l'accoutumée, tapez www.diaspora221.tv et optez pour des informations fiables et